sunu mbokk yi nuyu nañ len tay am bekk del suwat sen bir émission dañ kumpa tay nak ñu am ci gan gue spécial di kenn ko xamé né rafetlu nañu xam xamam ci aduna wërngal kep di kuñu min ci réew mi bitim réew waye di kuñu min ci adunaam ci doxalinam ci jëfinam waye ci xam xamam ak li nga xamé né moy walu métier ñen ñi diko dippé yirim sek ñen ñi né cheikh yirim sek ñen ñi sax di far diko dippé kenn ko xamé né xeyna borom xam xam la won di nitu yalla di waliyu waye loolu da nañ ci xoot moy cheikh yirim ndumban ndax tombe waral ay gaaf da nañ ko luñutu cheikh yirim am nañu mbété dalal la tay ci suñu émission ismaël amal gëna bëkk ci ñew ci émission bi émission bi li tax mo safuma duguma moy da fay émission bo xam nañ ci wax xam xam kan moy cheikh yirim sek bo cheikh yirim sek nak mi ngi juddo fi ci bir sénégal le 12 mars 69 ba ngi juddo hôpital bi di hôpital abbas ndaw kon boy taawul nga dedes lutax non parce que liñu woy boy town ak lima dundu du ben ndax am nga yalla moy def te nit ku nek da nga am sa jaar jaar yalla dafa def ma judd am ñaari at samay wajur dal di takaliko parce que aduna lolo fi nek ande wala takaliko alors biñu takaliko sama wajuru jigen ñu denk ko genn gor gu tuddu Elhadj Sidi Diop dekk Louga ma am ñenti at nak dem Louga fala jangé ba bi may dem université ba bi may jogé université Saint-Louis di dem Europe di yeggalé samam jang kon xamaliko nga ci ñent at yoyu nga xamé né xeyna sa ñaari wajur yi taggo nañu lu ban jeexata lam ci yow ak lo ci fatéliko bokk na jappu lu bari bokk ñent at non xam nga man nak comme damay laaj lima fatélukul yitam netal nañ mako manam donon jamono jo xamni xëccio bi digënde samé wajur metti won parce que il faut nga xamni ku cheikh yirim ndumban meñ tay buma démé ba jang école lu yalla bëggoon la mais sama papa mom limu mëbëton ci man moy ma téla dem dara donc bi nga xamni taxal ko ak sama yaay daf ma jox benen soxnam bu tuddu aja ñanga sen ngir ñu dalal ma dara ma dem tuawon donc bi ma amé ñaar at bi ma amé ñenti at sama yaay ñew fa gamu jël ma nak yobuma lugu donc accident la man sax ma jang l'école parce que bu fekkone ni fi sama wa askan ak sama famille yépp jaar la jaaroon negeni si tay mangi firi wala mangi jangale alquran lo fateliku ci jamono joju ñenti at di tout tank wa mangi fateliku bis bi ma joge tuwaba ñu dugg ci wetir man ak sama yaay ñu ag Louga dugg ci wetir jëm kër ga wetir auto ngeen dugg dem waaw dem ba Louga bi ñu wacce garage Louga dugg ci wetir wetir nak xamna ni ñu juddo Dakar mom duñ ko xam mais moy sarade yo nga xamni fas lañ koy takke muy daw ñu wacc ci kër ga Louga ñu ñew tok Elhadj Sidi Diop tok sama yaay ne ma ki moy sa papa lolou duma ko faté muko ma ngi fatlu ko aussi bis bi ma xey suba tel Sidi Diop ñew tap tapal ma yema ma jog ñu solol ma ben blok bu doomu tal Sidi Diop ni ma legi dañuy dem nak parce que tay da ngay dem jangi ñu dalal ma ben école ke Serigne Louga ma ngi fatlu aussi ciow li nga xamni lolou indi won nako parce que nak xam nga xale du faté te fan yoy degona ciow lu bari xëccio ci say waju waaw ki nan dafa wara jang alcorane ki nan dafa wara jang l'école lolou aussi duma ko faté est ce que yërem dunduna li ñi wax né doomu jitlé wa dunduna ko nak xam nga amul kenn ko xamni ni da nga nek ku ñi doomu jinn la nga te musso dëgg lool bisbu da nga deg ñu ni doomu jitt la du doom nangu nga ko man nak dama japp ni doom ku ko yalla jox rek teye ko parce que ken xamul ku muy jariñ yaakar na ni kimu ko sekkalon aussi mu doon sama bayu jidle reccul lu ma doon yare parce que defal na ma lu ne waye manit bi mu ne jiem na fofu rek lay yam xamna ni lolu doy bay cheikh yirim bu ñu joge fofu nak Louga fa nga jaar fan la sa jang yam ci Louga Louga fa lay jange ba lycée Malick Sall bima demé lycée Malick Sall ma am bac bima amé bac tombé ak université Saint-Louis di Oubi
parce qu'il faut savoir que moment bobu ñun ñi nga xam ñepp dañu amone prix concours général amone mention bac naro do am bourse étrangère manam warona genn dem bitim rew état bi daf ñu ñu comme dañu ubbi université bo xamné université d'excellence la manam université la bo xamné ñu gëna xéréñ lañ fay yobbu dañ leen fay yobbu ngeen def ñenti at après ngeen dem yeggalé sen jang bitim rew donc ci la démé université Saint Louis def ñenti at def jangum droit manam yoon science juridique ba am sama maîtrise ak mention ci la fi joggé nak genn rew bi xam nga wuti won am alal ñaar yépp la wuti won xam nga man dama mossa japp ni damay fajj soxla yow sa bop waaw tek ko fan non fi mako tek moy nit Ismaël dafa war di mer dafa war di mer kuy wul deug mo dafa melni amna lo japp sa xol bi tan waaw Ismaël dafa am yo xamni boko dinde il faut ngay mer xam nga bu la sa yaay yobbo ci keur ngay deug nan doomu jidde di jom ngay gis sa yaay aussi muy dund lu mbett ci seyem lu mel nan non ku nek vivre nako anam ku sa yaay am ay ñeekke wala mo am ay goro nga koy dund bis bu ne nga gis ñu def ko wala ñu wax ko lo xam du la neex tu comprends te bo de dem bu gor yalla def na nga taw ngay taw mag ñepp wara fajj ay soxla wara fajj gatché fo meuna jaar xatu lolu mën ta ñak ismaïla dama lay wax ben affaire xam nga man lan motax ma dem guiné mer motax ma dem guiné lolu mer lo dama maîtrise année bi may am maîtrise man année bobu concours enam amul xam nga pouté dina yalla moy def destin wu nit ane bobu bu concours amone tay magistrat lay don wala ma don administrateur civil parce que ñima bokalon classe yep biñu xaré am at biñu défé concours ñom ñep jall nañu mais ñom ñu ci bari ci ñom dañu tok fi xaratam am at man dama ni duma xaar dedet dama ni man duma xaar man parena dama wara liggéey ma am sama nijaay bo xamni ni mom mi ngi Conakry amna fa lopp fanwéré at nek yeungu ci walu pièce détachée biñu école tejé mu invité ma nima yérem dam lay invité Conakry nga xol ci parce que deug waw deug lu bax parce que li ben moment la sama aduna bo xamni ñu bari ñing ci wax mais xamuñu nu démé surtout ñima jangandolon parce que ñom da japp ni man sama parcours da ma ron tok def enam comme ñep jall waaw xam nga Sénégal luñu comprendre rek dañ ci wax té généralement liñ ci wax xamuñu ci dara alors bima sama tonto invité ma dem Conakry lima fi ci djiblu won moy xol numay def ba am toute expérience professionnelle manam commencer liguey touti defat sama loxo ma dem dajé fak ben avocat bu tuddu maître Alpha Omar Diallo bo xamni ni ñi dem guiné yépp xamnañ ko parce que ci avocat yi fa ëpp doole ci la bokk ma tambali di liggéey ci cabinet commencé nak di pratiquer di ma jangoon moy nit droit ki voilà di ci liggéey ba nonu ci les Nations Unies Guinée ouvriré ben concours déglu bax le mala biñu ubbé ben concours di wut chargé de programme bo xamni da fay liggéey ci walu démocratie ak yélef doomu adama ma def concours bi ci la réussir le concours bi lolou moma duggal Nations Unies comme chargé de programme donc man bi gaay di xaar fi am at di xaar ñom di def concours biñu def concours fekk na bob man tablé ko na fayé ko ay salaire au moins 1 an à l'avance xam nga lutax parce que dama mossa japp ni man sama yaay lu mossono joy dama ko wara fajj dama mossa japp ni samay rak man ma fi seus te luñu bëgg dama len ko wara defal dama mossa japp ni Elie Sidou Diop bu démé bay retraité warul joy dara lo xamni ni bi mi liggéey amon nako waaw donc nit ki da ngay mer bi may dem merama yobbu xam nga Ismaïla kudul mer rek do am jom man lool la gëm mer moy lan moy nga gis ci sa dundin lo wara wala gis ci sa famille wala gis ci askan wi wala ci xéet wi lo wara fajj nga xar sa sank tub may mer xex ko ñu deglu kenn ko xamé né kula jégué la o yarondo jangondo ñu wax luga bobu ñu am ad yu new bokku classe 6e non seulement ñu bokku classe mais ñu bokku banc ñu amone brevet dem lycée Malick Sall
néamoy ñuy and guddëk bëcëk di bok lepp nak ba Louga sax dañu daan jaawalé ndax ñoo tollo bok yenn bëgg bëgg yi surtout ci walu jang mu nekk ko xamanteni itam ma sha Allah dafa doono turundum Cheikh Yirim Doumban ci walu fertilité ci xam xam ndax dafa ñaw nawon ku ñaw ci xam xam bëgg ko wuti fa mu nekk te du ci tay ba taxna ci la amé bobu feñ ci Louga mu nekk ko xamanteni ci walu xam xam xalé yi fa newon yépp rañ nañ ba mag ñu tay ñi sax dañ koy wax dañuy wax xalé yi leen roy leen ci nangam ak nangam ci diiw ak diiw te diiw momu buñ koy lim Yirim daf ci bok ndax amna ay prix yu bari yu mo am bi mu nekké élève ak lycée ci walu félicitations ak tableau d'honneur mu dem lycée Malick Sall bokon ci lauréat yi nga xamanteni bicentenaire de la déclaration des droits ce qu'on appelle la révolution française bokon na ci ñiko gagné won ci Sénégal dafa na ñi mu bokal djépi wuñ ko ndax lu né mën nañ ko ko reprocher nak ba mu dess tabé ndax yewen na te limay wax waxantou mako dama koy wax parce que dama ko gis tabé bi ëpp solo moy nga xam fi ngay tabal sa xaliss xam fi ngay tabal sa alal ta fa ngoy tabal fa ci gëna farata moy sa yaay ma sha Allah taala yaayam waxna ma ci rox lo xamanteni dombu ne bu sañu degg ko ci yaayam ku ko xamul da ngay fogni sax dafa am lu muy jaay comme niko Sénégal yi di waxe jox ni rendez-vous du ko respecter nena ko ce ligue journaliste bi jaxal na ma ndax les journalistes travaillent avec la montre sauf si c'est quelque chose de très intéressant pour lui il n'est jamais en retard bu lo soxla mom faut bu lo né dans 10 minutes dans 1 minute wala ki nak da melni xamna la bu bax waaw man ak mom yalla dafa def ñu cheminono yalla def ñu bolé ngeen bokk yoon da lepp lepp jangando ba lycée bokkando université dem France dajé fa ma nek témoin mariage am manam muy tak jabar ma nek témoin mariage am donc mom dal dañu jaar fep ci aduna gis nañ né da tuddu Guinée mo am jéxetal ci yow nga joggé fa dem ci journal bu mag buñ wax Jeune Afrique lu la yobbu Jeune Afrique waaw Jeune Afrique lima fa yobbu lu gatt la ci atum 2000 dama bind ben livre bu tudd Afrique le spectre de l'échec titre bi reyna de waaw titre bu reyna de lima ci djublu won moy di joxe sama xel ak sama xalat ci li nga xamni ni mo tardel dendu Afrique li tax nit ku ñuul tok ba legi ñu ñew japp ko jam ñew coloniser ko manam mom ko note ko ba pare ba legi ñun ñu on est obligé di sarxu ak di yalwaan tuba bi lu ñu dundé ma ci don nak joxe sama xel ak sama xalat bo bu fekk na ligéy na Nations Unies ba gis alal ji nga xamni mom lañuy indi ci suñu réew yi fi mi jaar niñ koy défé ak niñ koy yaqé yépp nak ma bind livre bob bima ko bindé Assane Diop nga xamni suñu compatriote la nek RFI invité ma bima invité ñu waxtaan nak ci livre bi ñu waxtaané ci livre bi le lendemain Jeune Afrique commandé livre bi ñu lire loko ben journaliste bim ko liré Béchir Ben Yahmed aussi lire ko bimu jangé livre bi ma tok sama éditeur Armatan woma nima wa Jeune Afrique nenañ livre bi lire nañ ko intéressé nañ len dafa am article buñ ci bëgg bind buñu sañon mëna wax ak yow nonu la len joxé sama contact ñu waxtaan ak yow ñu waxtaan ak man biñu waxtaan ak man Béchir Ben Yahmed laaj ma ndax fani do ñew France maniko tombé waral ay gaf ma ngi ci yoon munima bo ñewé France nak dina la invité nga ñew lolu ñu naan conférence de rédaction su ko défé ñu waxtaan ci livre bi bu fek ki nga xamni mo wara bind ci livre bi aussi am ay éléments yu upp pour waxtaan ak gëna mëna bind ci livre bi donc bima démé Jeune Afrique Francis Patindé nak mom xamone nako parce que Francis Patindé man bima nekké PNUD
mom mi ngi won ACR parce que dafa ben moment mu joggé jeune Afrique dem Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés d'ailleurs bimu joggé jeune Afrique sax fofu la dello waaw bima démé nak mom la wo ñu and ci la ñëw nak ci conférence de rédaction bi daal di ko tok waaw bima diké tok nak bi ñom biñu waxtané ci sen journal ba paré nak Béchir Ben Yahmène nak daal di provoquer débat nak ci livre bi da xam nga débattre ak journaliste jeune Afrique mom ci lo xamni day jëm ci Afrique du lu yomb waaw parce que dañu xam Afrique fu lañu dem fa lu lañu gis ko ku lañu wax ak mom mu don nak débat bu am solo waaw manam yeen nga melne sako bu defone rek ñu leeku waxna dal lima xalat Béchir Ben Yahmène nak mom daf ni tek tekaram gi sax daf ma jaaxal parce que ñepp wax bam dess mom bi yefi jexé mo wama ci beurom na ma xam nga lan mo tax bi ñepp di wax ma nopi man nga am yow la doon deglu man nga amon ma parce que dama xol ni ngay bindé ma bëggoon xam ba xam non ngay waxé man nga amon ma ni ngay bindé nak mengo nak ni ngay waxé man nga ma yow lan ngay def Nations Unies man ko ah mais xana liggéey fa am fa kay mun ma fofu waro fa tok parce que bo fa togué yak la ci yow Nations Unies xaliss ba fa ne yépp ne waro fa tok waaw mun ma waro fa tok parce que yak la ci yow man ngon dal lan mun am amoul khalis comme jamono ji ni koy tuddé xam ñepp lañu ko bobu la ëpp khalis sax légui amoul khalis bobu la ëpp khalis fouf ta bobu dollar biñ lay fay dollar bu né 700 francs CFA la bobu la ëpp khalis fouf munima yaq la ci yow man ko amoul ma parce que Nations Unies manam obligation de réserve ngay am manam ngay amna lo xamni amna lo xamni mënu ko wax ta yow il faut ngay wax di bind parce que bo waxul di bind rek yak la gashi la manam ci tubab yak gu reey la don yow nga nangul lol degluma rek munima lima lay proposer moy dama lay indi jeune Afrique maniko ah bon maniko duma journaliste mun ma fi wawu ñu fi journaliste fi ay analyste ak ñu def ay fenc la leg mom ma deug xeer yo xane mom dañ la koy doon nan la du journaliste la mom nangu nga waaw deedet man duma journaliste de waaw parce que janguma journaliste man bac plus 6 la am en droit DEA science juridique la am man juriste la ay mol la yu ñew rek leg mom gañu door lay mom non yirim jangul non man duma journaliste lool kay je l'assume entièrement man duma journaliste accident de l'histoire motax man dem jeune Afrique parce que bu doon jeune Afrique sax duma liggéey ci journal kon nangu nga nangul len ko nga nangul len ko baye xaliss nang bi deedet nangu bi c'était pas immédiat parce que nak aussi do nek Nations Unies am ay perspective avancement yalla def nga am avantage yi nga soxla yep di fa joge non te do ko xol bi nga xolé dem nga waw mais dafa am fu le fa proposer do nga dem non dem dafa am fu mu jaar lol la la bëgg netti waw parce que man bu fekke dama wax li nekkon sama xor rek man bëgguma wona dem mais sama soxna motax ma dem waaw mo la yob waaw lutax xam nga sama soxna papam dafa télé jogé guiné Sékou Touré la ron ko bom mu jogé guiné exilé wu France ah kon kay da nga yow kay yirim da nga taxou rek yow kay lool kay sa comprend degluma dafa histoire lool kay mënoko commenter non histoire dafa am solo dafa am solo Ismaël bi mu démé France xam nga opposant politique yépp jeune Afrique lañuy lire parce que moy tax ñuy xam li daan xew seen rew sama soxna mi ngi jangé lire ci jeune Afrique dafa judd rek di gis papam diko lire donc mu bëgg jeune Afrique ci biir xolam deeng nga nga bëgg le koko yit dé mu sonal ma ci quoi sonal ma ci lool naan ma no xam nga jeune Afrique yérim li la waji wax deug la parce que vraiment journal bu am solo la c'est vrai que Nations Unies deug la mais xam nga dekkal ko sama nopp bi loolu mo tax mu muju dem jeune Afrique mais est-ce que japp nga né dem gi nga dem jeune Afrique journa ciowlu bari ciowlu bari manam ci façon bu né manam cheikh yirim sa digenté ak chef d'état yi cheikh yirim ak mbakh aussi comme niko ni koy waxé ci wolof manam maladie ciow lim jur manam da naka fala la bayra bi topé sax waaw mais xam nga lolu journaliste jeune Afrique yépp lañ ko waxal xam nga lutax waye sa boss feñ na ci lesi Ismaël xam nga lutax ku bot bu ki xaj baw la xam nga dafa am yo xamni ni bu la ko yalla tege da ngay nangul limi andal xam nga Afrique dañu japp ni ku gis chef d'état rek manam rapport alal nga wara am ak mom wala rapport lenen mën na ko comprendre nak xam nga lutax alal ma ñama nga ko bañ dedet xam nga lutax liñu gisee nguur ci Afrique
deng wax bi parce que nguur ci afrique mais wolof mo ni nguur nak yirim waaw waaw deg nako deg nako ñema wo fe tok ne nguur wo yawit dedet ca jamono jojja dedet sa digënté chef de taille sen jaxaso yoyu nguur wo non lan moy nguur ah moy li nga xam non nguur moy lan ah niñ koy waxe rek kay na net au sommet waye moy xam nga yirim amna wuyuma wax ju ag mom kiko xam xam nga ko non ismaïla xam nga aduna nit dañ nan beut moy sour